waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yen mbokk yi ñi déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal mbokk yi bi mooy waxtaan numéro 148 téeméer ak ñeent fukk ak juróom ñett ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba doon xaritu borom bi tabaraka wa taala ñu jëlati beneen histoire boo xam ne borom bi tabaraka wa taala ci boppam moo ñu ko nettali ci ab yonentam muy yonent yàlla Yunus alayhi salaatu wassalaam moom yonent yàlla Yunus suñ borom bi tabaraka wa taala daf ko tudd ci alquran tagg ko wax ne moom day bokk na ci ñi nga xam ne yàlla leen yónni mu ne wa inna yunusa laminal mursalin Yunus day bokk na ci ñi nga xam ne dañ leen a yónni mooy ab yonent la boo xam ne dañ ko yónni ci aw xeet pour mu woo leen yonent yàlla Yunus mi bi ko yàlla yónnee ci aw xeetam daf leen doon woo ci wéetal yàlla ak ñu bàyyi bokkaale mu di leen jottali waxi borom bi tabaraka wa taala waaye xeetam nanguwuñ ko wuy si ñu bañ comme nim dale yeneen yonent ci seeni xeet mu dem ba mu jàgg nag moom mu mere xeetam woowu daldi génn daldi leen dig ak mbugal muy wàcc ci seen kaw daldi leen tegal ab dig bi mu génnee te fekk nag génn googu mu génn di dem mbugal moomu nekkul ne maanaam daa xaar ba borom bi jox ko ci ndigal waaye mer gu mer moo tax daal mu génn dem loolu nag wuuteeg ab yonent nim daan def ndax yonent daawul jekki-jekki di merew xeetam ba tax mu génn dem te fekk nekkul ne borom bi moo ne ko génnal moo tax yeneen yonent ya da ngay gis seen histoire bu ko yàlla nettali fu ne lañuy àgg ak seen xeet waaye nag duñ sañ a génn dem seen yoon te
te fekk yàlla joxagu leen ndigal lool bu leen ko joxee nag ñu génn buñ génnee nag mbugal ma daal di wàcc moom mi nag kon dafa génn te fekk amagul ndigal lool moo tax suñu borom bi ne wadannuuni id dahaba mugaadiban fa danna an lan naqdira alayhi wadannuun boroom jën wa an noon mooy jën wi ba mu demee nekk koo xam ne dafa mere kon mer la tax mu génn dem yoonam merewu xeetam mu jàpp ne day rëcc borom bi wala boog borom bi du ko nattoo mu nekk ci biir jën wa ca place bu xat boobee mu fa nekk ndaka mu génn daal di digg waa aw xeetam mbugal mi wàcc aw xeetam daal di tiit ñoom ñëpp ñu daal di gaaw daw tuub di jéggulu borom bi ba borom bi tabaraka wa taala farte gi mbugal ma moo tax loolu moom ñoom rek ñoo ko mas a am mooy ab yonent nekk ci xeet ba génn ko mbugal nar a wàcc ñoom ñu tuubaat mbugal ma aju bañ a wàcc ñoom ñoo ko mas a am ab yonent moom fu mu daan àggee aw xeetam foofu ba mbugal nar a wàcc seenu tuub wala seeni daw ak yooyu noonu du tee mbugal ma wàcc dañuy alku waaye ñii nag ñoom bañ tuubee gaaw delluwaat ci borom bi daal di aj mbugal ma moo tax mu ne falawla kaanat qaryatun amanat fa nafaaha imanuha illa qawma yunus lamma amanu kashafna anhum adab al khizi fi al hayat dunya wa mata'nahum ila hin neena ñoom moom bañ gëmee dama dindi ci ñoom mbugal moom nga xam ne mbugal mu gàcca la ci àdduna parce que bu la dalee ko gàccaal na la ci àdduna waaye ci alaxira sax nag lay gën a tar nee na ma bànneexal leen ba ab diir mooy ma bàyyiwaat leen fi kon mel na ne la leen may chance mooy siinu yonent lam génn ba dem te fekk amul ndigal ci loola ñaareel ba it mel na ne am na beneen bàkkaar bu mu def bu borom bi tuddul ndax day wax toujours ne id abaqa ila al fulkil mas'un te loolu mooy koo xam ne dafa moy baatu ibaq mooy ñu ngi koy jëfandikoo ci ab jaam bu fekkee ne dafa moy boroomam mooy ab sangam day di daw dem kon daal am na lu mu def waaye foofu nag borom bi détaillé lu ñu lan la def waaye daal génn gi moom ci la te joxuñ ko ci ndigal mu daal di dem moom yonent yàlla Yunus bi mu demee mu jël yoonu géej gi suñu borom ne id abaqa ila al fulkil mashhun bi mu demee ca jël géej ga dafa dugg ci gaal goo xam ne nee na ñu ngi ko sëf ay bagage ak i nit mu fees dell léegi bi ñu demee ba ci digg géej gi gaal gi nar a suux ndax dafa tiis léegi nag ñoom ñu ne kon fuñ jaar am kuñ sànni ci géej gi bu ko defee ndax gaal gi mën a sowe foofu moom ñaari mbir rek a am mën a am ñu bàyyi gaal gi suux ñëpp farfaatu mbaa ñu jël kenn sànni bu ko defee gaal gi woyof amaat poids bi mu war a am ñu ci des sowewu léegi nag nu ñuy def ñu ne dañ koy tegoo bant moo tax mu ne fa saahama ñu tegoo ko bant ba mu tegoo bant nag fa kaana minal mudhadin moom mu bokk ca ñañu not nga xam ne moom lañ war a sànni nee nañ biñ ko tegeew bant moom moo génn bi mu génnee waa gaal gi nag bëgguñ koo sànni moom parce que xam nañ ak mbaaxam ak yooyu ñu ne waat nañ ko tegoowaat nee nañ mu génnaat ñu ne waat nañ ko tegoowaat moom it mu génnaat ba muy ñetti yoon ñu door a xam ne nag kon ñu door koo jàppoo daal di sànni ci géej gi kon suñ borom bi moo ko tàmbalee natt li tax gaal gi diis ak yépp kooku mbiru borom bi la maanaam borom bi moo bëgg a doxale noonu mbir mi
ndaka ñu ko sànni rek faltaqamahul xuut aw jën wu mag daal di ñëw rek lump ko daal di koy lump nee na wa huwa mulim moom nag mu def loo xam ne luñ koy yedde la mooy loolu mu def noonu génn mer daal di dem te borom bi digalu ko jën wa daal di koy lump rek warax ko waaye nag gaañu ko maanaam dammul ab yax daggatewu ko am na ca ay xadis yu ci rot yu wax ne yàlla wax yu jën wa ne ko bul damm yax bul daggatew yaram nga ne lump goo xam ne daal moom du ci loru ba mu duggee ba ca biir jën wa fanaada fi zulumaat an laa ilaha illa anta subhanak inni kuntu min alzalimin nee na suñ borom bi nee na mu daal di woote ca fekk ma nga ci biir lëndëm yëg lëndëm yu bari la dajale foofu lëndëmu biir jën wi te foofa ci biir bàq ga encore la nekk ak lëndëmu géej gi teg ci kon ay lëndëm ñoo nekk ci kawam mu woote ne an laa ilaha illa anta subhanak amul kenn koo xam ne yayoo nañu jaamu ko ku dul yow borom bi subhanaka tudd naa sak sell lépp lu ñu lay bokkaale gi yépp yow sori nga ko inni kuntu min az-zalimin man de ci ñi tooñ laa bokk maanaam nangu na ak tooñam foofu bim ñaanee ñaan googu rek fastajabna lahu wa najjaynaahu min al-gham suñ borom nee na ma wuyu ko ma daal di koy sowe ci tiis woowu mu nekkoon suñ borom bi daal di digal jën wa daw ba ci tefes ga daal di ko fay waq mooy génnee ko foofu moo tax mu ne fanabadnaahu bil araa wa huwa saqim nee na jën wa daal di koy sànni ci place boo xam ne amul garab amul dara maanaam place boo xam ne ak ndànd fay la noonu nee na wa huwa saqim fekk mi ngi doon ku feebar xam nga ne biiru jën boo fa nekkee moom borom bee bëggul mu faatu waaye foofu normalement tàngooru woowu daa war a faatu tàngooru biir mbaqi jën ku fa dugg moom mooy da ngaa war a faatu waaye nag borom bi bëggul mu faatu waaye nag jëlee na fa ab feebar ba nga xam ne bi mu koy wëq daal nee na dafa mel ne comme ganaar noonu buy door a génn noonu ci nen bi noonu muy mel noonu la mel suñ borom ne wa ambatna alayhi shajaratan min yaqtin suñ borom bi daal di koy saxalal naajo garabug naajo gi noonu muy mel noonu nga xam ne day law mu daal di koy wër ci saasi noonu loolu garab googu borom xam-xam yi dañuy wax ne weñ du ko jege maanaam weñ yi di naaw duñ ko laal te xam nga jamono boobu noonu mu mel noonu bu ko weñ yi laalee rek daf koy gaañ wax nañ ci ay njariñ yu bare kon daal garab googa la ko saxalal xam naa mu daal koy keral wër ko ba nga xam ne dana ko mën a aar ci naaj wi ba du gaañu wér-gi yaramam mu mën koo jëlaat kon noonu la fa nekkee ba tanewaat bi mu tanee nee na wa arsalnaahu ila 100,000 aw yazidun suñ borom yónni waat ko mu demaat ci ay nit ñoo xam ne toll nañ ci 100,000 wala sax ñu dolli ko ñooñu ñépp fa amanu ñu gëm fa mataanaahum ila xiin yàlla daal leen di bànneexal ba ab diir kon lii mooy histoire yonent yàlla Yunus alayhi salaatu wassalaam waaye nag ànd ak loolu borom tabaaraka wa taala jéggal na ko bàkkaar booba daal di koy boole ci ñi mu tànn di ko tagg moo tax mu ne fajtabaahu rabbuhu faja'alahu min as-salihin boromam moo ko tànn daal di koy boole ci ñi nga xam ne ñu baax ñi lañ histoire bi
bokk na ci liñ ci mën a jànge mooy di ne yow mi bëgg doon xaritu borom bi tabaraka wa taala da ngay moytu bàkkaar ak bàkkaar bu man di doon ndax kat bàkkaar day lay wàccee comme ni nga xam ne jëf yu baax yi noonu la lay yéegale noonu la bàkkaar di wàccee kuy yéeg nag day moytu di wàcc rawatina nag yenn bàkkaar yu mag yi yenn bàkkaar yu rëy yi yooyu moom man nga yéeg ba sori waaye boo moytuwul yenn bàkkaar yu mag yi moom bu la dee dal da ngay mel ne ku xawi koo ca kaw di jëm si ci suuf loolu nag day yàqal nit ki maanaam nit ki yéeg ba sori jékki-jékki def loo xam ne daf koy xawi mu jóge ci kaw rek di xalang-lang ni di daanu boo xam ne yàllaa xam ndax dana ca jugaat wala du ca jugaat kon lu mel noonu yow mi bëgg doon xaritu borom tabaraka wa taala da nga koy moytu ñu jànge ko ci histoire yonent yàlla yusuf alayhi salaatu wassalaam yunus bi yonent yàlla yunus gis nga bàkkaar bi xaw tuuti mu doon loo xam ne du doon lu baax ci moom waaye nag borom bi tabaraka wa taala moo ko gaaw dabaatal ko moo tax mu ne lawla an tadaarakahu ni'matun min rabbi maanaam borom tabaraka wa taala moo ko dabe ak xéewalam ci may ko mu tuub gaaw dellu ci yàlla bokk na ci liñ ci mën a jànge mooy ndekketi woote it bàkkaar lu mu rëy ak lum la mën a yàqal ak lum la mën a wàccee ak lum la mën a yóbbe boo tuubee nag borom bi tabaraka wa taala daal lay jéggal te it borom bi moom buy jéggale ku baax lay def mooy day effacer la nga defoon lépp te teewul fépp foo àggoon mën na la faa àggalaat ba weesal la ko sax kon nag yow mi nga xam ne yàlla daa dogal nga rëccile ba def yenn it nag bu mu tax nga naagu ne amande mënatumaa doon xaritu borom bi tabaraka wa taala waaye gën a la góorgóorlu rek tey tuub ñu jànge ci ndekete woote tuub moom mooy yoon wu gaaw wi nag ci yéeg kon loo gën a bëgg a tege ci yoon wi rek del gën a fonk ak tuub boo dee tuub borom bi tabaraka wa taala di la gën a jéggal ngay gën a dem ak yeneen yu bare yoo xam ne mën nañ koo jànge ci histoire bi waaye nag waxtu wi moo ñuy xaw a tànci beneen yoon insha allah ñu jël beneen histoire jàngataat ko subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk هذا الكتاب كتاب يهدي إلى المتورع يا نفس توبي وارجعي يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي لله حمدا فاشكري لله حمدا فاشكري وعن المهالك فارجعي يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي يا نفس توبي وارجعي